xamu nu ma koy waxee. asalaamaaleykum wa rahmatullah. sama soppe ak sama am du jàmm yëpp maa ngi leen siyaare baax di leen jox seen wàccuwaay di leen jéggalu nag ndax wax dëgg yàlla bu ma sañoon chaque jour dama leen di bégal danaa def sama carrière ba mu jeex te kenn du ci déggalu la naqar yi waaye jaam ak pexem yàlla ak dogalam maa ngi leen di siyaare baax di jéggalu dama ne woon sax jërul moo koy wax kenn waaye nag ndagam daa àgg fenn fi moom naa leen ko wax rek ba lu ci waay dégg xam ne nii la demee dëgg yàlla maa ngi jéggalu ñëpp bi ma yëkkatee Modou yaay jeebi foofu benn ngénte bi ma demoon la démb garab googu garab gi ma toog ne gis ngeen ko garab ga naat la wax dëgg yàlla bu sedd buy falaa ko doon yëkkatee waaye borom kër ga daa dem ci gendarme bi lindi boobu daal ne ko garab ga dafa ruus daal maanaam garab ga dafa ruus ba jeex tàkk xam naa sama noonu fa jaar rek ndax man wax dëgg yàlla njàng ma sa yàggut wax dëgg yàlla bay ruusalum garab waaye nag nit moom fépp fooy doxee rek am nga ay noonu waaw